salaamaaleykum auditeur auditrice Mbour FM TV 96.5 salaamaaleykum téléspectateurs yi salaamaaleykum internetu Mbour FM TV 96.5 di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi nga xamante ni ànd ngeen kook ñun ci 365 jours yi nga xamante ni nekk nañu ko ak yéen mu nekk 365 jours yoo xamante ni ànd ngeen kook ñun ci suñuy édition moo xam ci wàllu mbalax moo xam ci xibaar yi moo xam ci wàllum société moo xam ci environnement moo xam ci santé moo xam aussi ci sport lépp ngeen ànd kook ñun di leen ci jaajëfal bu baax ci àddu gi ni àddu yéen ngeen di déglu di leen wax ni rek 2022 lu bees tàkk la ñuy dal di indi moo xam ci télé bi nga xamante ni léegi mu yemb waaye ngeen mën ñoo déglu fii ba bitim réew moo xam France moo xam Canada moo xam Belgique ci li nga xamante ni rek moom mooy rajo bi nga xamante ni léegi dañu koy dugal ci li nga xamante ni moom mooy digital bi waaye ci li nga xamante ni moom mooy programme ci wàllu rajo ci wàllu télé lépp day changé ndax dama koy wax saa su nekk lépp loo gis ay xale da cee baax te dañuy xale nangoo bokk ak ñi nga xamante ni ñooñu mag bu ko defee ñu ànd ak yéen rek indi leen lu bees tàkk ci li nga xamante ni moom mooy atum 2022 bi di leen ci ñaanal nag yàlla may leen wér yàlla may leen kattan yàlla it dooleel leen ba nga xamante ni fépp fu ñu gersoo rek di leen ci dal di gis na ma koy defee saa su nekk rek bu xibaar yi buuree di sàkku rek ci rabbi samaawaati wal ardi yàlla mi nga xamante ni ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nu yàlla jàmmal baatum 2022 bi lu waay gersu rek muy jàmm lu ñu dëgmal muy jàmm ci xibaar yu bees ak ki nga xamante ni rek moom mooy Sidi Mouhamed Sarr seen doom seen xarit nekk journaliste fii ci Mbour FM TV 96.5 jaa ngeen jëf